de mine El Hadj Daouda tey jëlee ñu fas yéene waxtaanaate mbirum Sweet Beauté ak Ndeye Khady Ndiaye nga xam ne moom ci daaw 2023 ci lañ ko jugé woon ñu condamné ko ñaari atu kaso tegal ko ci loo xam ne da ko waroon a fay muy alamaan léegi nag moom ba ñu egsee ba ci ren ji 2024 moom mu jàpp ni àtte bi jaarul woon ci yoon ba muy sàkku ci procureur près la cour d'appel mu Ndakaaru ngir ñu tijjuwaat dossier boobu ñu àttewaat ko ndax loolu mën na nekk El Hadj Daouda te bu mu nekkee itam ci yan anam lay mën a amee. waaw jërëjëf soxna Naata ma nuyuwaat la nuyu sama naataango yi ma bokkal plateau nuyuwaat téléspectateur yu TFM di am yaakaar que ni lépp lu ñu fi wax dina jariñ askan bi voilà comme ni nga ko waxee prétexte bi mooy gis nañ ni ci semaine bi passé Ndeye Khady Ndiaye par l'intermédiaire de son avocat dafa bind procureur général près la cour d'appel di ko wax ni bañ ko condamné ba léegi ça fait 18 mois et boobu ba léegi interjeté na appel mais boobu voilà mais ba léegi kenn jugé wu ko te dafa bëgg ñu enrôler waat dossier bi daal di koy jugé ndax am na sañ-sañ boobu waaw am na sañ-sañ boobu parce que tey ñun ñëpp ay justiciable lañ ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr ñu jàpp ni moom moo nekkoon victime bi dans le cadre de cette affaire là sañ-sañam la jëloon mettre ko en avant moo di jàpp na ni tooñ nañ ko saisir na la justice daal di def li nga xamante ne moom la war def enquête préliminaire ñu def instruction ñu def dem jugement bi ñu demee jugement ñu jox ko dëgg daal di condamné kii nga xamante ne mooy Ndeye Khady Ndiaye condamné Ousmane Sonko bi nga xamante également mi ngi woon ci dossier boobu léegi nag justice moom moo ko wax ci article 319 que ni bu code de procédure pénale que ni képp ku nga xamante ne dañ la jugé chambre criminelle su fekkee ni d'accord loo am nga possibilité nga def appel article 319 moom moo wax loolu sañ-sañam la mu def ko article 324 wax li appel boobu yaa ngi koy def diirub 15 jours après boo nga xamante ne jugé nañ la ba condamné la loolu également mu def ko ci délai boobu ça veut dire que dëppoo na ak yoon léegi nag li ci war a des moom mooy lan comme def na ko ni ko yoon waxee elle est en droit d'attendre à ce que moom tamit en tant que justiciable ñu rendre ko justice maanaam d'accord mu ci jugement bi dama bëgg ñu juger waat ma et bu boobaa ma ñëwaat peut-être indi samay argument et justice daal di décider la nga xamante ne moom lay décider te ni nga ko waxee nan la war a dérouler woo comme ni nga ko posé question loolu article 320 moom moo ko wax bu code de procédure pénale daf ne bu ñu demee ba nga xamante war nañu koo juger waat au niveau de la cour d'appel jugement bi dafa war a dérouler wu comme exactement na nga xamante ne jugement première instance bi noonu la war a dérouler woo donc dañuy déroulé dans les mêmes conditions que bëri nu mu déroulé maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy les parties ñi nga xamante ne ñoom ñoo teewoon ci jugement bu njëkk ba dañoo war a teew juge bi également daal di déglu ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk déglu argument yi xool élément de preuve yu nga xamante moom la ñuy indi sur la base de cela mu apprécier parce que l'article 414 quand même du code de procédure pénale daf ne juge bi mënul fonder sa conviction que sur les preuves yi nga xamante ne dañ koo rapporter devant moom discuter ko devant moom ci loolu lay fonder sa conviction maintenant la difficulté majeure moo di def jugement dans les mêmes conditions que ni nañ ko defoon première instance ça va être très difficile ci contexte bi ñu nekk li ko waral mooy lan Adji Sarr bi nga xamante mooy Ndeye Jumbile ji nekkatul Sénégal voilà mi ngi extérieur te moom sa présence disons c'est obligatoire si texte yi c'est pas sa présence n'est pas obligatoire mais cas yu mel nii quand même sa présence dafa nekk lu nga xamante ne jàpp nañ ni teewaayam pour la manifestation de la vérité il faut que mu mën a am sinon ci lan ngay basé wu da ngay basé wu ci procès-verbaux d'enquête préliminaire li ngay basé wu moom mooy instruction bi nga xamante ne PV d'instruction bi nga xamante ne juge d'instruction bi def na ko li ngay basé wu mooy ordonnance de renvoi bi nga xamante ne juge d'instruction bi def na ko li ngay basé wu peut-être moom mooy témoignage yi nga xam ne defoon nañ ko en première instance pour que nga mën a basé wu ci loolu pour jël jugement mais su fekkee ni loolu la également ça va être très compliqué parce que Adji Sarr quand même c'est la pièce maîtresse c'est la personne centrale ci dossier boobu pour que véritablement ñu mën a am li ñuy woowee manifestation de la vérité le juge mën cee sukkandiku pour mën a véritablement condamner wala innocenté. loi d'amnistie dafay am ci diggante bi xanaa moom effacé wul jëfi Sweet Beauté boobu. non loi d'amnistie effacé wul loolu parce que loi d'amnistie bi boo gisee niñ ko tëggee dañ ne lépp lu nga xamante ne manifestation la wala lépp lu nga xamante ne nit ki da koo wax. ci xarala yu bees yi muy moyen de communication yi fi am xam nga te mu am motivation politique noonu lañ ko tëggee donc li ngay jàppe mooy que ne
point de départ mooy manifestation yi la affaire Sweet Beauté c'est avant manifestation c'est vrai que moom moo sooke manifestation yi mais avant manifestation yi la alors que la loi d'amnistie concerne les manifestations yi nga xam moom moo découlé wu de cette affaire là mars voilà les manifestations dañu ko bind noir sur blanc manifestation ayant une motivation politique ak lépp lu nga xamante nit ki wax na ko wala bind na ko mu nekk par exemple ay diffamation et consort bu nga xam motivation politique ci diir boobu nga xamante dañ ko appel donc li ngay jàpp mooy l'affaire Sweet Beauté bokkul ci loi d'amnistie bi nga xamante ne voté woon nañ ko. mbir mu mel ni ku nekk xam na coow li nga xam ne indi na ko fii ci réew bu Sénégal tey jii bu ñu doon dem taxaw seetlu sur le plan juridique. ak itam li nga xam ne moom moo di social lan mooy impact bi exactement. Impact sur le plan juridique et sur le plan social bon c'est une question très difficile bu nga xamante ne pour que ma répondre dafay difficile trop donc li ma mën a jàpp moo di c'est une affaire bu nga xamante ne am na ay conséquences yu extraordinaires dans ce pays là une affaire bu nga xamante ne tey jii manifestation yu ci découlé yëpp ñun ñëpp xam nañ ko yàqu-yàqu yi nga xamante am na ko ci dëkk bi ñun ñëpp témoigné nañ ko cassure bi nga xamante daf koo am ci société bi ba nga xamante ne xiiroo bee ŋaayoo bi ñu nga xamante ne ñu bokk même famille sax di tojante ay bopp xam nga à cause de cette affaire là donc l'affaire Sweet Beauté wax dëgg fa yàlla ci sunu taarixu réew dafa nekk lu nga xamante mën nañ ko considérer comme une page noire bu nga xamante ne war nañ ko mën a fermer définitivement dépassé ko nekk ci yeneen yu nga xamante ne moom mooy gën a jëmal réew mi kanam. wax nga Adji Sarr présence am mais keneen ki moom mooy Ousmane Sonko diggante bi quand même kilifa la fi ndax nekk na fi premier ministre. moom boo boobaa teewaayam day obligatoire wala. non parce que bu fekkee ni au niveau de la cour d'appel Ousmane Sonko n'est pas concerné donc buy ñëw tamit dafay ñëw comme témoin lay doon parce que Ousmane Sonko condamné goo ko. première instance bay dem appel su fekkoon ne parce que quand je dis condamné goo ko ci première instance mooy condamné woon ko par contumace mais dafa am benn article buy wax article 307 bu code de procédure pénale qui dit que dès l'instant où ñu jàpp ko wala mu constitué prisonnier la condamnation est anéantie et dañ ko war a rejuger waat donc jàppoon nañ ko bañ ko jàppee da ngay jàpp ni actuellement condamnation bi nga xam moo daloon ci Ousmane Sonko ça n'existe plus donc da nga ko war a rejuger waat donc bu fekkee ne nag moom Ndeye Khady Ndiaye jugé nañ ko première instance moom doo ko rejugé waat première instance parce que jugé nañ ko de manière régulière ñu jugé ko moom ma nga dem cour d'appel donc bu demee cour d'appel bu ñuy woo Ousmane Sonko également bu fa ñëwee comme témoin lay ñëw mais du doon ku nga xamante ne moom ñaar ñoom ñooy bokk dossier parce que Ousmane Sonko chambre criminelle moo ko war a rejugé waat si on se base sur l'article 307 donc présence am mën na bañ a obligatoire bu fekkee ne juge bi estimé wul que ne moom teewaayam dafay nekk lu nga xam ne dafay participer à la manifestation de la vérité. est-ce que procureur près cour d'appel bi ndax moom il est obligé ubbiwaat affaire bi wala ça dépend d'éléments nouveaux wala lan. waaw non. sañ-sañu Ndeye Khady Ndiaye la pour que mu def appel te bu defee appel également ci yoon dañoo war a juger waat affaire boobu parce que moom quand même voilà mais le truc mooy l'enrôlement des dossiers. enrôlement des dossiers moom yoonam newu ci c'est au niveau du parquet la ñuy enrôler les dossiers nan la ñuy enrôler dossiers également loolu justice moom mooy xam nan lay tojee bopp jën a xam comme on dit est-ce que dossier boobu ñoom jàpp nañ ne priorité la par rapport aux autres dossiers yu nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ñoom ñooy apprécier d'autant plus que moom même bu fekkee ne jugé nañ ko ba condamné ko à 2 ans nekkul prison donc elle est libre te fi mu toll nii bu fekkee ne da ngay xool amul lenn lu nga xamante ne daf koy gàllankoor quand même bu dee par exemple ci casier judiciaire bu demoon di uti casier judiciaire vierge lay am parce que ba dès l'instant mu def appel l'appel est suspensif condamnation boobu nekkul lu nga xamante ne mën nañ ko appliquer ci kawam deuxièmement kenn placé ko sous mandat de dépôt mi ngi vaquer à ses occupations amul lu nga xam ne daf ko gàllankoor li nga xam ne mën nañ koo wax rek mooy turam ba léegi ñu ngi koy tudd ci affaire Sweet Beauté moom jàpp nañ ne par exemple dañ ko condamné woon pour na laay koy wax sax kii de débauche incitation à la débauche mais encore une fois dès l'instant mu def appel l'appel est suspensif nekkul prison donc justice mën na estimer que ni dossier yi nga xamante ne moom la ñuy gën a mettre en avant mooy ñi nga xamante ne jugé nañ leen en chambre criminelle condamné leen ña nga ca kaso ba di xaar ñu leen di woowee ay appelants ñooñu ñooy ñi nga xamante ne normalement ñoom ñooy priorité par rapport ak ku mel ni moom bu nga xamante ne véritablement amul benn gàllankoor si liberté am amul benn gàllankoor également ci ay activités. mais appel aussi dafa am yoon ak ab délai est-ce que moom déjà defoon na appel ca defoon na ko. non moom laay wax. waaw parce que voilà article 324 moom moo ne appel dañ koy interjeté bu fekkee nañ la condamné chambre criminelle da nga am 15 jours
après décision bi pour que nga interjeter appel defoon na ko dans les délais. voilà ba mu ko defee loolu moo tax tey jii avocat mën a taxaw ñëw ne man defoon nañ ko léegi dañu bëgg à ce que ñu juger ko donc ni mu defee woon appel c'est régulier du moins et que actuellement ni justice war na ko mën enrôler mais comme li ma la wax également justice mën na apprécier ni nekkul priorité am na yeneen dossiers yu nga xam ne ñoo ko gën a priorité parce que biñ ko jugé léegi 18 mois la. oui ça fait 18 mois. am na ñu nga xamante voilà 18 mois la boo demee ci kaso bi ñi nga xamante ne ñu ngi Cap Manuel ak camp pénal bëri na ñu nga xamante ne jugé lañ chambre criminelle ñuy xaar appel ba tey jii ça fait peut-être ay 1 an 2 ans wala nangama nag ñoo xam kenn jugé guñ leen ñooñu mën nañu wax ne ñun ñoo gën a nekk prioritaire d'autant plus que ñun ñu ngi ci kaso bi te ñu ngi voilà ñu ngi en détention. quel est l'intérêt man laaj bi laa bëggoon xam pour la justice aussi de taxawaat ci affaire parce que day affaire boo xam jëngaloon na magistrature fii ci Sénégal quand même. non en fait bon man la question du ma ko apprécier quel est l'intérêt man pour man la justice dafa war a rendre ay décisions parce que sinon dañuy def li ñuy woowee déni de justice dès l'instant où moom justiciable la def na li nga xamante ne moom la ko yoon sant yoon jox na ko sañ-sañ mu def appel yoon wax na ni bu fi defee appel également war nañu ko juger waat dans les mêmes conditions que nañ ko juger woon ba nga xam ne en premier instant la donc dañ ko war a juger waat donc loolu man pour man moom mooy li nga xamante loolu moo normal te loolu mooy dëppoo ak yoon kañ lañ koy def nag foofu noonu nag wax dëgg yàlla juste appeluñ ko mais àla kulli xaal voilà appeluñ ko gis nañu fi sax ñoo nga xamante def nañ appel musuñu jël dossier bi def jugé waat ko fii Sénégal am na dossier yu nga xamante ne day dem cour d'appel fa lay jaaree tab bi géej doo mës a déggati ñu jugé ko beaucoup de dossiers yu nga xam ne day dem appel enjeu bi mën nga toog nga ne est-ce que enjeu bi ça vaut la peine d'autant plus que moom nekkul ku nga xamante actuellement ni elle est victime de cette décision là victime de cette décision mooy la comme ni ma ko waxee nekkul kaso beneen également amul benn gàllankoor mi ngi koy def mu ngi ko koy indil ci ay këyitam wala ci ay dem ak dikkam et consort donc mun nga wax ni franchement c'est pas une priorité pour la justice sénégalaise pour que mu dellusiwaat ci dossier bi d'autant plus que am na yeneen dossier yu nga xamante ne ñoom ñoo gën a prioritaire pour que mu mettre ko en avant. donc ça vaut pas la peine. Merci. non je dirais pas ça vaut pas la peine parce que encore une fois justiciable te dañ ko war a rendre justice. mais xaj na nekkagul priorité par rapport ak yeneen dossiers yu nga xamante ne ñoom ñoo gën a nekk prioritaire pour man pour la justice. merci beaucoup merci El Hadj Daouda Mine si jàngat bi merci léegi dañuy jàll ci ponk bu mujj.